xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. koo xamante ni yaa ngi ci diaspora bi ay kayit tëla wala liggéey tëla jokkool ak sëñ Xaadim mii borom réew mi wala nga bëgg soxna foo làmb mu dëgër jokkool ak sëñ Xaadim borom réew mi wala nga bëgg bayra boo xam ne nit ñi di la coow fu nekk mu ànd ak kaaraange jokkool ak sëñ Xaadim borom réew mi wala ñu digle wàllum tëjum kaso te da defoo waxoo jokkool ak moom muy ku yàlla baaxal mbaa nga am ko teeree jaga waaw laal nga fu garaaw am na ñoo xam dañ leen di tooñ bëgg leen a tëj lu fu yéemee ngi noonu allahu akbar loo ma ciy may njaga fàllu sëñ fàllu sëñ Fallou mi nga xam ne mi ngi ci kaso bi dëgg la ma gis gaa yëpp di ko defal li nga xamante ni moom mooy fàllu dëgg la Fallou waaye fàllu waaw sëñ fàllu borom di nekk saam ndeysaan moom lañ ko tuddee yaa may dégg ñii ne dañ koo tuumaal ci li nga xamante ni moom mooy viol dëgg la waaye li may ñaan yàlla sëñ fàllu maa ngi lay ñaanal ndeysaan yàlla na sa toomaa wàllu ndeysaan amin waay ci barke Cheikhul Khadim dëgg la yàlla na sa toomaa wàllu ci barke Cheikhul Khadim dëgg la foo toll rek sëñ fàllu del wax amin góor yàlla yëpp ñu ngi lay defal marche ndeysaan waaye ñun tamit fàllu ma waxal la ne la ñun ñaanal nañ la yàlla ndeysaan ñun kurus lañ am dëgg la ba ñu ko yëgee la ñu jël ñi fa may dégg seede def suñuy sarax ñaanal ko yàlla ndeysaan ñaan yàlla jëlee ko foofu jullit ak moroom jëlee fa mbooleem ñu fa nekk ndax du fàllu kese am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi tudd ay baay ay fàllu ay ñeneen ak ñeneen ay Moussa Ablaay ñeneen a nga fa te ñoo ñëpp seen yaay dañ leen yaakaar dëgg la maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla génnee leen fa te bu leen fa génnee yàlla bu ñu fa demaat mais waa kër Fallou lan nga leen di wax ndax sa doom bu tollee fii wala sa rakk wala sa jarbaat du ñàkk tamit ay sarax ak yoo xam ne war nga ko mën a def pour jàpp bi bañ a yàgg yenn yàgg yi waaw Fallou damay ñaan yàlla ñoom bu fekkee maanaam am na ku ma ci mën a déggool mu woo ma def ko addee sëñ Fallou dinañ la woo léegi ci numéro bii ci écran bi bu ma ko defee addee sëñ Fallou insha allah ci kàttanu yàlla bu neexee yàlla yeneen tibeeg baaxam bu ñu génnee sarax yi Fallou dee leen fekk kër ga allahu akbar tey sëñ Xaadim de bu ñaanalee Fallou war na waaw ndax xam nga lu nax lan waaw Fallou dafa am way laa parce ilaaha que Fallou daf ne maa sañ ci dindi di def di dindi dëgg la ku réer ma gindi xamal ko réew mi dëgg la baatin ba rëy na ngeneel ya feeñ na te Fallou def na njëriñ ci réew mi ñu ne ko lan la bind mu ne inni aqoolu wala amilu allah ji Fallou nafoona réew mi allahu ñu ne ko akbar lan la mu ne bur yàlla yaa na njol makka baax na te Fallou def na njëriñ ci réew mi ñu ne ko lan la mu ne bi isni rabbi la booti réew mi allahu Fallou akbar mën na lu ne laa ilaha illallah borom ko lu daal di jëbu ne mun Fallou galas Touba Ndiarème bàyyi Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaa waaw allahu akbar sa tooma mën na lu ne ndeysaan mi ngi noonu sa tooma wëllu rek ndeysaan barki alxuraan ndeysaan mooy borom mu am borom du am dëgg la tawal mu taw borom xiif jeex waaw mar jeex rakkal jeex belal jeex kon lu dadd jamono mbut Fallou galas Touba Ndiarème moo xàll yoon bi yokk jumaa ji naatal réew mi ba réew mi nas yi jël waaw kooku ndeysaan dénk lu rëy dëgg la dañ laajoon sëñ Tuubaa ne ko yow est-ce que da nga ñëw pour teeru sa taalibe bi nga xamante ni dafa wàcc liggéey dëgg la sëñ Bamba ne leen man ëpp naa ci bàmmeel waaye dinaa yebal sëñ Fallou mi nga xam ne dina la taawu la teral la jëbbal la Rasulullah laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam wallay sa bëri sëñ Bàkkeek maaram kenn sëñ Tuubaa moo ko bind de bu ngeen bëggee ma ñëw dëgg la sëñ Xaadim fi nga yam neex na sëñ Fallou moom mooy ki nga xamante ni bu sëñ Saliou taxawee à gauche sëñ Fallou mooy taxaw à droite man Serapha ci ginnaaw allahu akbar isa jëy Fatim Penda kon sëñ Fallou mën naa wëllu ku ne dëgg la borom naa moom sëñ Fallou mën na lu ne ndeysaan turandoom rek kéemtaan la ndax laa ilaha mbooleem da ngay jaaxle woo sëñ Fallou mooy la kon maa ngi ñaanal Fallou ndeysaan yal na la yàlla génnee fi nga nekk yéen wut la ko dëgg la nattu àddina la wallaay sëñ Xaadim sëñ Sambay wax na ko dëgg la nee na gumba gu topp ngañ ci njàccaar doone ko fii ngay jaar safaaru yor baar ñu ne ko bindal mu ne Babacar Sakar waa nguma seen tegg du teggi ab gaar ñu ne ko lu tax mu ne ku weddi laajal Ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay moo ko ñamal waa Njara Njaay waa Njara Njaay kon nag yàlla na ko sëñ Fallou ñamal Fallou laa ilaha illallah allahu akbar lu tax tey ñu wax suñu
yaram moo tàng nday Xaadim tey da ngaa soppeeku waaw tey suñu yaram dafa tàng leneen laa gis ci yow sëñ Tuubaa moo ne bisimilah jàmm rahmaani jàmm sëñ Tuubaa moo ko wax wallaay mu ne ndeysaan nag mu ne jannaatul xaat yi nuuraanul xaat yi fal fallu bati li lu allahu akbar ne ko jaam ñi xam xasida boobu sëñ Tuubaa moo ko bind mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Xaadim moom moo ko wax ci fàllu mi nga xamante ni dañ koo teg loxo lu jëm ci wàllu yoon ñu bëree bëri nag ñu ngi wax ni dañ koo tuumaal waaye moom sëñ Xaadim mi vraiment dégg ngeen li ngeen xamante ni wax na ko ci képp koo xamante ni nag jot na vidéo bi na fexe lillaay war a suuli waa kër fàllu wala xaritam wala ay dëkkandoom jot ci woo te ci numéro bi ci suufu écran bi moom mooy numéro Serigne Xaadim mi ngeen jàkkaarlool borom réew mi sëñ Xaadim loo ci yokk rek balaa ñuy tàggatoo ndax nee naa la li nga waxee ku ko dégg xam ni aalu nga ndax sànq ñu ngi woon ci sëñ Fallou ak dimension yi waaw xam nga mooy li ma leen wax rek léegi ci xasida bi nga xam ni génne nañ ko daal di ci ñaanal ki nga xam ne moom mooy Fallou doon koo xam ne doomu sénégalais la doon koo xam ne ay waajuróom ay sénégalais lañ kon ñun ñëpp ay sénégalais lañ rek ñoo tax tey ñu bokk li ñu bëggandoo mooy suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi di ñaan yàlla rek yàlla génnee ko fi nga xamante ni moo fa ne ak mbooleem jullit di leen wax ne leen tamit ngeen di moytu bu baax tamit di sóoraale lu bëri parce que Sénégal dafa doy waar moo tax ñu ne wujj dafa xaw yéeme yaa ngi may dégg fexe bu nekk da nga koy gis mais ñi sant yàlla ginnaaw bi nga xamee ni ah wax dëgg yàlla fàllu gars yi taxawu nañ ko ñii ngi màjjaal ñii ngi fexe mu am avocat ñii ngi mars koo gis ci TikTok bi mi ngi sol mbubbu fàllu loolu rek daf lay wane ne réew mi benn la Sénégal benn la kenn mënu kaa xar ñaar kon nañ xol yi nekk benn li ngay gis kawteef yu bëri ñaawteef yi am fii yu bëree bëri xol yi ñàkk déggoo rek moo ko waral ndax da ngay gis xarit boo xamante ni dina rey xaritam bu pare toog di ko riccuwaat te la ko koy defloo sax xol la kon nañuy nañuy muñante di jéggalante te di jëllalante te di baalante ak te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokku jullit loolu mooy àddina mais wax naa léegi waa Kër Fallou nañ la contacter ci numéro bi ndax yoon nga ay secret yoo xamante ni bëri na ñun daan jàpp lu jëm ci wàllu yoon nga ciy def ay ñaan suñu borom jaarale ko ci yow ban jël jóge fa teguwaat ci seen i loxo njaboot teguwaat ci seen i loxo waajur Fallou nekk nit koo xam ne ni sénégalais la comme ñun xamuñu ko comme nii lañ ko xamee rek mais nga am ci yéene bëgg koo dimbale tamit te yàlla rek tax ñooñu tey lan nga leen jox seen waa nañ la woo daal waaw dama bëgg ñoom xam nga bu fekkee maanaam tamit mën nañu jël numéro bi contacter ma ah wax dëgg yàlla ñu jéem a xool nuñ ko ci defalee ay li nga xamante ni moom mooy ay ñaan parce que yàlla am na tamit lu mu ñu si may waaw donte def nañ ci ay jaloore waaye tamit diñ ciy def tamit waslu si rek suñu àq loolu moom ñi la xam ñëpp xam na yàlla suñu borom génne ko fi nga xamante ni foofu la nekk dëgg la te wax dëgg yàlla foofu kenn yéenewu ko kenn ndeysaan waaye nattu nag day dalee ndax nattu kerkeraani la waaw natt day dal doomu aadama te doo xam fan la lay dalee moo tax ñu ne fàllukat wax dëgg yàlla nit ñi taxaw nañ ko waaye nag bëgg nañ ñun tamit ah wax dëgg yàlla ñun tamit lu ñu mën ci si nga xamante ni moom mooy ci wàllu asraar yi ah ñu tamit ñu jàppale ko ci ba yàlla defal ko li nga xamante ni lu gën si moom te yàlla lu gën rek lay def insha allah rabbi di leen wax na leen nag ñi nga xamante ni tam ñi ngi taxaw fàllu nañ gën a yokk seen loxo rek bu ñu bàyyi ndax yàlla jeexul te tamit moom it turam bi wuyoonu ko muy sëñ fàllu te yaakaar naa ne fa mu nekk tamit nit ñaa ngi ko fay dooleel nit ñaa ngi ko fay yërëm nit ñaa ngi ko fay gis nañ sax sëñ Abdou Karim Mbacké dugal ci loxoom yëkkati xéwal gu bëree bëri tamit jëmale ko ci fàllu ngir jàppale ko tamit ci loolu tamit waaw sëñ Abdou Karim moom borom makaarimal axlaa borom makaarimal axlaa borom makaarimal axlaa kooku moo doon baayam ci lépp donn ko ci zaahir donn ko ci baatin toogee fi li nga xamante ni mooy dimbali askan bi muy murit bi muy tijaan bi muy xaadir bi muy laayeen bi képp ku ñëw si moom wala képp ku mu dégg nga am jafe-jafe dina xool mu ci dugalee loxoom kon suñu Abdou Karim borom màkkeel ma axlaa suñu wasila boobu dañ koy ñaan rek yàlla yàggal ko suñu kanam te yàggal taxawaayam mais yëf yi dafa mel ni wàllu ñaan mënu cee ñàkk non yëf yi moom non yëf yi wàllu ñaan mënu cee ñàkk parce que dafa rax waaw dafa am loo xamante ni dafa rax il faut que ñu dindi kalkal yeeg tekk yi si digg bi dëgg la ak gàllankoor yi nga xamante ni am nañ ko parce que dañuy dem ba nga xamante ni mbiru fàll mi ngi waaj a kii ñu dem ba ci digg ba rek da ngay gis mu am ay ndok kon buñ demee daal ba yoon jàpp ne war na koo mën a setal waaw ñu demaat ba ci biir mel ni dañ cee génnaat mu mel ni dañ leen lëndëmal wala mu mel ni dañ leen gëlëmal kon loolu noonu foofu ñu jéem ci xool nuñ ci doxee ay jéego incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla
yàlla génne ko ci fu mu nekk yàlla delloo ko ci sago jërëjëf incha allah ci kàttanu yàlla jërëjëf li may ñaan nag maa ngi ñaanal ñëpp di bëggee ñëpp di kontaan ñëpp di leen ñaanal yàlla yal na yàlla def jàmm ci réew mi jërëjëf mi ngi noonu Jàmmaarloo TV sëñ Xaadim borom réew mi lañ ñëwoon jël si fii ci Yoff nee naa la mooy borom Ngor Wakaam Yoff Cambérène foofu yëpp kenn dootul naatable Serigne Khadim waa diaspora bi nag ñu bëree bëri min nañ ko ndax da leen di jàppale fi nga xamante ni fi la nekk ci réew mi ak réew moo mën a nekk li mu wax yaakaar naa ni leer na nañ numéro bi ci suuf écran bi moom mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi képp ku ko ci woo wala nga vocal ko moom ci boppam moom moo lay tontul boppam amul secrétaire amul bëkk népp amul dara ndax lépp lu muy def nee na la ñeme na ko te yaakaar naa ni képp kuy jaar ci yoon bu leer li ngay def leer na nëbbatuwul dawut làqatuwul saa boo ko woowee moom ngay jot ndax yàgg nañu jëflanteeg moom lépp lu jëm ci wàllu ñaan moo xam lu jëm ci wàllu njaboot la moo xam lu jëm ci wàllu làmb moo xam lu jëm ci wàllu football moo xam lu jëm ci wàllu leneen ak leneen ak leneen moom yàlla may na ko ci kon woo leen ko ci numéro bi fii ci Jàmmaarloo TV jërë ngeen jëf. ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.